الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين أئمة الأمصار والقرى حملة القرآن والسنة وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل أمر عسير فتيسير العسير عليك يسير اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا di mbokki Minhaj Sunna an-Nabawiyya ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ku ne rek ñu ngi lay jox wàccuwaay bu kawe di ñaanal Aba Ishaq itam ci jéego yi yal na yàlla barkeel yal na yàlla sàmm yal na yàlla taxaw di gërëm itam ñi nga xamee ne jot nañ jiitu ci ay waxtaan yoo xamee taxawee nañ ko te mu nekk waxtaan yu am solo lool ñoom ñëpp ca tàmbale séminaire bi ba jamono ji ñuy wax ak yéen ñi ci jot a def waxtaan yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di rafetlu taxawaay yi yàlla na yàlla barkeel xam-xam yi yàlla na yàlla may ñu sellal ci jëf yi yàlla na ko yàlla nangu gannaaw loolu ñu ngi ñaanal borom kër yi ci lii ñu jublu mooy tabaski yàlla na yàlla yombalal leen njegum xar mi nekk la cay aju lay dem ca soluk jigéen ñaak xale yaak yépp xam ne bu bés bi di jub daanaka ñu bari dañuy ne ci xalaat ak waajtaay ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla yombalal leen la ñuy suturloog seeni njaboot waaye itam la ñuy joxe la nga xamee ne mooy seen warteef wii di tabaski te bu nekk sunna boo xamee ne bu ñu feddali la gannaaw loolu li ñu bëgg bokk ak yéen waxtaanee ko mooy tëbaskeek la cay aju ci àtte bu ko defee waxtaan wi incha allahu gannaaw bi ñu ñaane borom bi subhanahu wa taala mu yaatal dënn yi waaye itam fasaxal li nga xamee ne mooy làmmiñ wi ba la ñuy joxe mu neexa taataan waaye itam dégg-dégg gi itam yomb ci tomb gi incha allah ci ay minutes yu gàtt rek danañ def liñ tuddee taarif danaaw lay taay bi danañ def liñ tuddee taarif al udhiya wane lan mooy tabaski
gannaaw loolu àttey tabaski mooy lan ay àtteem ci diine lañuy tabaskee na mu war a mel ak yañ ca moytuloo ci ay ayibag yu mel noonu gannaaw loola xikma bi ci nekk gannaaw loolu incha allahu ñu daldi tënk lañ doon waxtaan bu ko defee incha allahu tomb gi mu daldi jeexee foofu incha allah xam ngeen ne diine l'islam diine la joo xamee ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko moome ba tax na diine la ju mat sëkk amul lenn caaxaan gu ko mën a dikkee ci wennik wàll ndaxte borom bi subhanahu wa taala mooy ki ko moom te mooy ki kay sàmm diine ji nag dafa am ay symbole yoo xamee ne day wane màggaayuk diine ji waaye itam di wane solok santaane yi diine gi santaane nga xam ne nit ki buy taxawu loola mu ngi taxawu loo xamee ne borom bi subhanahu wa taala moo ko ko sant te yàlla gërëm loola tabaski bii ñuy waxtaane nag dafa bokk ci yi nga xamee ne day màndargal diine l'islam te nag santaane yàlla yooyu borom baa ngi xam le ne ki koy taxawe bokk na ci ay melokaanam mooy ku ragal yàlla la te képp kuy taxawee santaane borom bi loolu ak ngëneel la ñel la moo tax boo demee ci suratul hajj muy saar woo xamee ne borom bi wax na ci tabaski ak la ci aju yàlla ngi wax ci saar bi mu ne wa man dhalika wa man yu'azzim حرمات الله فهو خير له عند ربه باز بجتاب من ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب kon loolu la muy wane rek mooy képp ku taxawe digle yàlla xamal ne ak ngëneel rek nga ci am képp kuy taxawee digle yàlla mooy yow kat yaa ngi bàyyee xel sa borom waaye itam danga ci amee li nga xamee ne mooy ragal yàlla subhanahu wa taala fee gannaaw lay taay woowu dañuy ñëw ci ñaareelu tomb bu waxtaan wi te mooy taarif al udhiya baatu al udhiya ci lugatul arab la muy tekki mooy ma yudaha bihi min bahimati al an'am وسميت بذلك لأنها تذبح في وقت الضحى
mooy li ñuy rendi ci juri kër yi. ñoo li tax ñu tuddee ko udhiya mooy les koy rendi ci waxtuk yor yor. bu ñu jëlee al udhiya min haythu al wad' al istilahi mooy ma yudaha bihi taqarruban ila Allah في وقت معين وهو وقت النحر في يوم النحر أو الأيام الثلاثة التي تتلوها. dañuy naan tabaski mooy loo xamee def na ko rendi ci fukkeelu fan ci weeru tabaski mu yawmu nahr di yawmul hajji al akbar. ñu koy rendi ci lan ngir jaamoo ko borom bi subhanahu wa ta'ala, jege ko kan yàlla subhanahu wa ta'ala. mooy kat yàlla daf ñoo sant benn nit jaamu yàlla ku ñu tuddee ak rendi ñuy def loola ci bés ci fukkeelu fan ci weeru tabaski. bu ko defee ki am la muy jënde ak la muy tabaske moom lañ ko digal mooy mu rendi ci fukkeelu fan ci weeru tabaski. bu ko amul ñetti fan yi topp muy fukki fan ak benn, fukki fan ak ñaar, fukki fan ak ñett yépp ay bés la yoo xamee ne ki amul woon ci fukkeelu fan wi bu amee ci bés yooya mën na rendi te dana am yooluk la nga xamee ne mooy tabaski. bu ñu xamee al udhiya tabaski dañuy daldi wane atteem wala bokk ay atteem ci diine te mooy ñetteelu tombuk waxtaan bi mooy ahkam al udhiya fi sharia al islamiyya. lañ ci njëkke mooy al hukm al shar'i lil udhiya, maanaam ban atte la l'islam jox lii di tabaski. ndaxte boo jëmee ci al fiqh al islami atte yi dafay seddali ko ci loo xamee lu war la, maanaam loo xamee ne waajib la, wala loo xamee ne mustahab la dañ ko sopp, wala loo xamee ne xaraam la duñu xaraamal la, wala loo xamee ne makruh la lu ñu sib la, wala loo xamee ne dañ kaa sunnaal. li ñuy sunnaal itam di seddali ko ci
loo xamee ne dañ koo feddali dañ tuddee sunna muakkada ak loo xamee ne du lu ñu feddali ñu tuddee ko sunna xayru muakkada. léegi ñu war a xool tabaski ban atte la amee yu ñu wax, ndax lu war la wala ndax boog sunna muakkada la. bu ñu delloo ci boroom xam-xam yi fiqh yi al fuqaha dañuy gis ne jamhur al fuqaha min al malikiya wa shafi'iyya wal hanabila ذهبوا إلى أن الأضحية سنة مؤكدة وليست واجبة. li gën a bari ci boroom xam-xam yi rawatina boroom xam-xamu ngir yi ñu xam muy al madhab al maliki ak al madhab al shafi'i ak al madhab al hanbali, ñi ci gën a bari ci boroom xam-xam bi ci ngir yi ñu tudd ni ñoom dañoo ne tabaski sunna la muakkada, sunna la gu ñu feddali aw sunna la gu feddaliku. kon loolu muy benn ci waxi boroom xam-xam yi. ñaareelu wax ji mooy ma dhahaba ilayhi abu hanifa wa ba'd ar-ruwat an al-imam ahmad, fa hunaak riwayatayn an ahmad. abu hanifa ak lenn ci li ñu solo ci ahmad ñoom dañoo gis ne tabaski sunna muakkada mais waajiba la, maanaam lu war la. buñ ne nag lu war su booba mooy ku ne rek da ci góorgóorlu pour def ko. waaye ñu bàyyi xel ne li gën a lëng ci waxi boroom xam-xam yi jamhurul ulama mooy ne kat tabaski sunna la muakkada wa laysat waajiba. tabaski sunna la gu ñu feddli waaye nekkut lu war. gannaaw bu ñu xamee li nga xamee ne mooy al hukm ash-shar'i fil udhiya, dañuy ñëw leeral charte yi nga xamee ne moom lañuy soxla ci jur wi ñuy rendi ci tabaski. nga xam ne charte yooyu bu manqué bañ a tabaskee jur bi mel noona moo gën. xeeti jur yi ñuy tabaskee ñeenti xeet la. benn bi mooy ad-da'n, mooy am xar. beneen bi wala ñaareel bi mooy al-ma'iz,
aw béy. ñetteel bi mooy al baqar mooy aw nag. ñeenteel bi mooy al ibil mooy ak gëléem. bu ñu jëlee xar mi pour mu mat tabaski fokk dina am juróom benn weer yu mat sëkk, maanaam juróom benn weer yi du manqué. bu ñu jëlee béy wi moom dana am atum lëm, maanaam at mi du manqué. bu ñu jëlee nag wi dana am ñaari at yu mat sëkk. bu ñu jëlee gëléem gi dana am juróomi at. kon yooyu mooy charte yi nga xamee dafa aju ci jamono yi jur bi, maanaam jamono ji nga xamee ne war na ko def pour ñu dog ko mën a tabaskee. tam jur woowu moo xam benn ci ñeenti asnaaf yi ñu wax dafa war a mucc ci yenn ayib yi. ayib yooyu lañu bëgg tudd insha allah. benn, warta nekk jur woo xamee dafa pat, maanaam benn bët bi dafa tuur. warta nekk itam jur woo xamee dafa yooy lompañ lool. warta nekk itam boroomuk laago goo xamee ne laago wi dafa fës lool. waaye des nay maye yenn ayib yu ndaw yi, lu mel ni ab sel wu ndaw ci nopp bi ak yu mel noonu, wala ak damet gu ndaw ci mujjën bi, yu mel noonu al fuqaha lañuy naan maanaam des nay baale ayib yu ndaw yooya yoo xam ne fësut lool. waaye ayib yi nga xam ne dafa fës lool ñu tudd ko sànq, képp kuy tabaski war nga moytu jur woo xamee ne dafa amee ay yëpp yu mel noona, ndaxte su boobaa du mët awuk tabaski. boobaa kiy jënd tabaski na moytu xeeti ayib yooyu ñu wax sànq. na jënd jur woo xamee ne mucc na ci ayib yooyu ñu tudd. ki nga xamee ne xëj na amut lu muy jëndee waaye am na fu mu mën a lebee pour jënd te yaakaar na ne itam dana mën a fay bor booba, ñenn ci boroom xam-xam yi dañuy naan la ba'sa bi zalik, maanaam loolu nit ki mën na ko def pour taxawe li nga xamee ne mooy sunna tabaski, mooy mu leb njëgu tabaski mu dem jëndi amuy tabaski
bu tabaski weesoo mu fay bor boobu. tabaski itam ani wan waxtu lañ koy rendi maanaam jëlu ñuy tabaski ani wan waxtu lañ koy rendi loolu itam mu ngi bokk ci faqaraat yi nga xamee ne min faqaraat العنصر الثاني من الموضوع هو أحكام الأضحية. maanaam ba ñu waxee ci الفقرة الأولى الحكم الشرعي يوحي الفقرة الثانية شروط الأضحية. الفقرة الثالثة من هذا العنصر يعني الوقت وقت الذبح الأضحية kon waxtu lañ koy rendi ak nees di rendee ñeenti sinf yooyu ñu wax ñeenti fànn yooyu ci jur yooyu. waxtu wiñ koy rendi mooy gannaaw jullik iid bi kon ki rendi njëkk ñuy julli kooku amuluk tabaski waaye aw sarax la am rek ci sarax yi comme ni mu ñëwee ci xadis bi. kon rendi gi gannaaw julli gi lay doon. ki nga xamee ne moom moo amuk yéene tabaski moom la ñuy sopp mu rendil boppam maanaam la muy tabaski moom mu rendil ko boppam. xëj na bu fekkee mënut rendi mu doog a santaane ñu rendil ko waaye bu mënee rendi moom mu rendil ko boppam moo gën. ñeenti xeet yi muy xeeti jur yooyu ñu lim ñett yi muy xar béy ak nag tees leen di teral ci suuf seen bopp yu jublu penku ñu jëlu paaka wala yu mel noona ay jaaseeg yu mel noona teg ko ci pot wi rendi ko. bu ko defee rendi gi itam nit ki da ciy bàyyee xel digley lislaam ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay digle yërmande ba ci jamonoy rendi. moo tax mu ne kuy rendi ci yéen na ñawal paaka bi muy rende bu ko defee mu mën a noppal la muy rendi. waaye itam des di tudd borom turu yàlla subhanahu wa ta'ala ci rendi gi. nit ki mën na wax inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin mu tudd yàlla bismillah allahu akbar mu rendi la nga xamee ne mooy la muy rendi. bu fekkee gëlëm la des koy loj maanaam dañ koy taxawal jam ko ci baat bi
loolu mooy nekk li nga xamee ne mooy rendem comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee ci xajjam ajam bi mu lojee fanweeri gëléem ak ñett ak loxom yi des mu jox ko Ali mu yeggali ko su boobaa des taxawal gëléem gi loj ko comme ni yàlla waxee ci alquran fadhkuru isma allahi alayha sawaffa fa ida wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu al-ba'isa wal faqir digi lan moo war nit ki ci ndawal wow nga xamee ne rendi na ko ñu ne liñ ko ci digal mooy mu xaaj ko ci ñetti xaaj benn bi pour moom ak waa këram benn bi mu saraxe ko bi ci des mu maye ko moo xam may ko li ko jege wala ay dëkkandoo loolu lépp ngir yaatal ak it rafetal awuk diggante rafetal itam awuk dëkkin kon ki am te man loolu mooy lañ ko digal te na muy rendee waaye itam sopp nañ ci tabaski mu nekk loo xamee ne boroom njëg lu duun la ngir royee ko ci li borom bi subhanahu wa ta'ala wax ne wa fadaynaahu bi dhibhin azim kon ki man bu jëndee aw tabaski ci njëg lu duun loolu ak ngëneel la ngi ci ki mënut loolu itam moo def ci kéemtalaayu kàttanam ndaxte nag mbir mi ci man la aju ki amut wàcc na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo ne daxa bi kabshayni amlahayni aqranayn فنوى في الأول بالأضحية له ولأهل بيته وفي الثاني لمن لم يجد الأضحية من أمته ينتبه تبسكينا ñaari ku yu rëy di boroomi béjjën waaye itam boroomi melokaan wu weex te wu njëkk mu yéene ci tabaski boppam ak waa këram ñaareel ba mu yéene ci tabaski képp ku amul la muy tabaski ci xeetam kon wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin soo koy muhammadun sallallahu alayhi wa sallam loolu itam mooy ak yërmandem ci xeetam bu ko defee comme mbir mi ak man la akuk yéene
nit ki bu fekkee jënd na wennum xar wala wennu bëy mu rendi ko loolu da ci yéene boppam ak waa këram loolu itam da leen di mat ñoom ñëpp ñeneen ñu mën ci waa këram akuk amuk ak am ñoom it mën nañ jëndal seeni bopp seen wu Tabaski kon ñu doy loola ci àttey Tabaski ñu ñëw ci ñeenteelu tomb gi te mooy andi gën a xarañte moo nekk ci lii ñuy def te tuddee ko Tabaski ñu ma tàmbalee ci xikma yi ci nekk mooy nit ki digle borom bi lay def te niñ ko waxee ci tàmbali bi kii taxawe digle borom bi subhanahu wa taala moom da ciy jële ak ragal yàlla subhanahu wa taala waaye leneen lu ñu mën a jàpp itam mooy kat borom bi subhanahu wa taala dafa royloo yonentam kii di maamam Ibrahim te nag xissay Tabaski jàpp naa ne umpul ñu bari ci jullit mooy na ko yàlla nettalee ci maam Ibrahima alayhi salaam ak doom ji di Ismail inni ara fi lmanami anni azbahuka fandur maada tara qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha allahu min as-sabirin فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا الصالحين وفديناه بذبح عظيم mooy li borom bi nettali ci diggante maam Ibrahim ak doom ji Ismail ne yàlla digal na ko rendi doom ji ne baay ji dafa li yàlla digal ma nit nangu naa diglay borom bi ab jullit noonu lay mel maanaam dafay gaaw ci nangu diglay borom bi subhanahu wa taala sawar ci lool waaye bég ci lool itam yàlla subhanahu wa taala saa yu nettoo jaam bi rek xamal ne dafa bëgg jaam bi waaye itam saa yu ko tegee fa mettit mooy da koy jox ak bànneex moo tax borom xam-xam yi di wax naan ma btalaaka illa li annahu yuhibbuk wa ma ahzanak illa li yus'idak moo tax toujours di xoolee nattu yi ci gàtt ngal lu baax ci tafaawul bañ koo xoole ci weneenu ko wàlla
ba ñu qissa bi jeexe borom bi subhanahu wa taala jote Ismaila am kuyum xar wu rëy am kuyum xar mu rëy bi yàlla subhanahu wa taala jox Jibril mu wàccee ko Ibrahim rendi ko loolu di nekk sunna bu ñuy topp ba ci jamono ji tam mu bokk ci xikam yi nga xamee ne mënees na ko jële ci Tabaski mooy at-tadhiya mooy sacrifice ak lan tazkiyatu nufus dellowaat xel yi ak xol yi ci borom bi subhanahu wa taala ndaxte bu fekkee lii ngay rendi aw doom la doomu jàmbur la yàlla may la nga koy rendi kon yow yàlla jox na la teraanga ju rëy yow doomu adama loolu war a tax nag li mu nekk loo xam ne day laabal saw bakkan gan laa delloo ci borom bi subhanahu wa taala gën cee mën a am ak ko ragal yàlla waaye itam ak yaatal la ci diggante jullit ñi amul ci ñoom ñi am jox leen ndaxte atimul ba'is al faqir atimul qani' wal mu'tar wa lan tanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin tanaluhu taqwa minkum borom bi subhanahu wa ta'ala yàpp wa ngay lekk deret jay génn borom bi soxla wut ci leen nag yàlla li mu soxla mooy yow lii ngay def ragal yàlla gi nga ciy jële ba tax la yow ngay def sacrifice bu mel ni di ko defal yàlla subhanahu wa taala yàlla loolu la soxla ci yow kon borom bi subhanahu wa taala bari na fu muy digal jaam yi te digle yooya la mu ci nam mooy jaam yi mën a ragal yàlla boo xoolee ci Tabaski bii loolu la wax lan yanaala allaha wala lan tanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu wala tanaaluhu taqwa minkum ci koor itam gis nga loolu la wax ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ak yeneen hudan lil muttaqin ci julli alladina yu'minuna bil ghaybi gis nga yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun maanaam lépp looy def rek moo xam julli la moo xam joxe la moo xam rendi la moo xam façon jaamu yàlla booy def yàlla li mu ci jublu li mu ci bëgg ci yow mooy nga ragal yàlla subhanahu wa taala nga amee ci ragal yàlla subhanahu wa taala ñuy tëjee rek insha allah mooy li ñu wax nii ñu bàyyi ci xel ci ne kat Tabaski bii ñuy def daf ñoo war a jegeel borom bi subhanahu wa taala dañ cee war a laabal sunuy bakkan waaye dañ cee war a jële ragal yàlla subhanahu wa taala dañ cee war a dimbali ñi nga xamee ne mooy ñi ñàkk ñi amut fexe ba bés booba duñu amuk jotuk laaji fekk jox nañ leen dañ cee war a sedd itam sunuy dëkkandoo moo xam ñoom dañoo bokk ak ñoom diine moo xam bokk ñoom ak ñoom diine waaye ci lu njëkk ak ci lu mujj
mooy tabaski ak jaamu yàlla la ko xamee ne dañ ciy jegeñ sa borom subhanahu wa taala te yàlla kat lenn rek la ci digal lam la ci soxla mooy nga ragal borom bi subhanahu wa taala. yàlla na yàlla may ñu nekk ñu ragal yàlla dëgg-dëgg ragal. yàlla na yàlla may ñu itam ak nangu ci jëf yi waaye itam sunna gi ñu jublu yàlla may ñu am lañ koy defee ak lañ koy taxawee yàlla nangul ñu itam jaamu yàlla gi. yàlla may ñu fekkee asrul awail min zil hijja mooy xayri ayaami dunia mooy bés yi nga xamee ne lépp lu di def ci jaamu yàlla ci bés boobu ci la ngëneel bi ëpp. maanaam li nit ki di def ci jaamu yàlla ci fukki fan yu njëkk ci weeru Tabaski moo ëpp ay tiyaaba lool la muy def ci yeneen bés yoo xamee ne bokkut ak moom. te borom bi di ci gëñ wal fajri wa layaalin ashrin bokk na ci fukki fan yooyu muy ñeent fukkeelu fan sa juróom-ñeenteelu fan ba muy yawmu Arafat nga xam ne ku yàlla may nga woor ko comme ni ko yonent bi waxe dina kafaara ay bàkkaari ñaari at. waaye itam bés la boo xamee ne yërmandek yàlla da ciy wàcc. bés la boo xamee ne yàlla da ci tiim ñi nga xamee ne mooy xujjaaju baytillahi alxaram mu wàcc yërmandem ci ñoom ñépp. ko defee bés yu màgg yooyu yàlla may ñu teewe ko. yàlla may ñu teewe ko at yu bëree bëri ànd ak wér ak tal ak jaamu yàlla gu yàlla nangu. kon kàddu yi lañ doon sànni woon teg yéen di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla def mu nosewu xam ne dina mën a egg ci nopp yi mën koo taataan mu egg ci xol yi mën koo dégg waaye tam mu ñëw ci cër yi mën koo jëfe. hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.